أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم الجهر والإسرار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وصحبه السادة الأبرار، وعلى تابعيهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di sangu bisi, tey ñaan sunu borom lépp luñ ci jëf mu nangul ñu ko. xutba bi nga xam ni ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo xam, gën koo mën a jariñoo. tey nag incha allah ñoo ngi waxtaane alxanaatu, doylu. doylu nag waxtaane ko ak dund ko baax na ci jamono ju nekk, rawat na jamono ji nga xam ne ñoo ngi waajal tabaski bi. soxla yi bari na lool, bëgg-bëgg yi bari na lool, waaye lu soxla yi bari bari ak bëgg-bëgg yi bari bari, war nañoo doyloo li ñu am, doyloo li ñu man, doyloo li ñu xam. nga xam ni tabaski kat gën ngaa bari weesu ñetti fan, te doylu kat alal la joo xam ni du jeex mukk. doylu lu am solo la, insha allahu taala dana feeñ ci biir waxtaan wi. ñoo ngi koy tàmbalee ci tudd turu sunu borom bi subhanahu wa taala ci turam yu rafet yi, yàlla mi nga xam ni mooy yërëm jaam ñi àddina ak alaxira. di sant yàlla mi nga xam ni kenn la, ku not ñépp, not fépp, not lépp, ñépp ak lépp ak fépp, soxlawoo jëm ci sunu borom, te sunu borom soxlawoo jëm ci fenn. maa ngi sant yàlla mi nga xam ni mooy follee guddi ci bëccëg, di follee bëccëg ci guddi. bëccëg gi dafay jeex, guddi gi ñëw, guddi gi jeex, bëccëg gi ñëw. kii def loolu mooy sunu borom ci coobareem. maa ngi seeri na mu benn yàlla bu jaam ga di jariñ, ñàkk gaa jaam ga di lor, ku dul allah. yàlla kenn la, du ma ko bokkaale kenn, du ma ko bokkaale lenn. yàlla de moo xam li nëbbu, xam li feeñ. maa ngi seeri ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu sunu borom la, di yonentam bi mu tànn ci mbindeefam yi jiital ko. yàlla na nga dolli xéewal dolli mucc ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na nga dolli xéewal dolli mucc ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. yàlla na nga dolli xéewal dolli mucc ci mboolem sahabatul kiram. yàlla na nga dolli xéewal dolli mucc ci képp koo xam ne topp na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rafetal, li feeg yàlla yaa ngi follee guddi ci bëccëg, di follee bëccëg ci guddi. amma baada ayyuha al ahibatul kiram, gannaaw loolu yéen suñu soppe yi tedd yi ci yàlla, na'iishu wa iyyakum ma'a xuluqin azim min axlaaqil islam. nañu dund ak yéen ànd ak jikko ju màgg, nañu dund ak yéen ànd ak jikko ju rafet, bokk ci jikkoy islaam. man taxallaqa bi haadal xuluqi itma'anna qalbu. mbokk yi, ku yàlla defal jikko ji may junju, sab xol day dal, sab xol day sedd foo mën a toll. wahada an nafsu. mbokk yi, ku yàlla defal jikko ji may junju, sa bakkan day dal, sa jëmm day noppalu foo mën a toll. wa salimat min al xaraami jawaarihu. mbokk yi, jikko ji may junju ku ko yàlla defal, say cër dana mucc ci jëf lu xaraam foo mën a toll. xuluqun min axlaaqil anbiya. mbokk yi, jikko ji may junju jikko ju rafet la, bokk ci jikkoy yonent ya alayhimu salaam. wa simatun min simaatil atqiya. mbokk yi, jikko ji may junju mandarga la, bokk ci mandarga mi ñuy xàmmee way ragal yàlla yi. te ragal yàlla lu am solo la, ni ko sunu borom waxe ci alquran fu bari. bokk na ca li mu wax ni dama farataal ci yéen xeet yu koor comme dama ko farataale woon ca xeet yi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal yàlla, wala kon da ngeen ragal yàlla.
bokk na ci li yàlla wax ni farataal nañ ci xeet wi aj Màkka na ngeen wut ab yóbbal te yóbbal bi gën a tedd ci yóbbali mooy ragal yàlla jikko ji may junj nag ku ko yàlla jagleel bokk na ci mandarga yi ñu xàmmee nit ku ragal yàlla wa sifatun min sifaati ahlil fawzi wal falaax mbokk yi jikko ji may junj melo la ci melokaan wu ñuy xàmmee ñi yàlla defal ak texe yàlla nañ ci yàlla boole innahu xuluqul xanaa jikko ji may junj bu yàgg ba léegi mooy jikkoy doylu loo am doyloo ko loo man doyloo ko loo xam doyloo ko bul jéem a tegoo loo attanut bul jéem di wax loo xamut bul jéem di def loo xam ne attanoo ko ak lu soxla yi bari bari ak yitte yi bari bari fa maa jimalal xanaa est-ce que mbokk yi ana jan jikko moo gën a tedd gën a màgg doylu ci nit ki mu def ko ci boppam te def ko ci ak njabootam wa ma ashhadu alaha est-ce que mbokk yi ana jan jikko moo gën a tedd ñi yàlla defal ak ana ñan nit ñoo gën a texe ñi yàlla defal jikko yi doylu ñoom ci seen bopp def ko ci seen ak njaboot law taxallaa bi haada naas la zaalat minhum daxaa'in wal axaar mbokk yi bu fekkonte ni nit ñi kenn ku nekk benn par benn takkaayoo nañ jikko ji may wax te mooy doylu kon de bañante gi ne ci suñu diggante yi ak noonoo gi ak añaante gi soxorante gi ne ci suñu diggante yi yépp dana fi jógee ndax bari na ku bañ nit xëy na daf laa ëppale alal bari na ku bañ nit ba ci sax juddu bu rafet boo jàpp ne am na ko bari na ku bañ nit fekk daf laa ëppale matériel u àddina bari na ku bañ nit fekk dangaa jàpp ni yàlla jagleel na ko lu mu la jagleel kon boo doylu woon doo ko bañ bari na ko soxore nit noonu bari na ko añaane nit noonu kon doylu bu ko nit ñi benn par benn takkaayo woon kenn ku ci nekk soxorante bañante iñaanante yooyu dana dañ ci suñu diggante wa xafat baynahumul alifata wal mawadda mbokk yi jikko ji di doylu bu ko nit ñi kenn ku ne takkaayoo woon dana fekk ci suñu diggante soppante ak bëggante nit ñi su fekkonte ni kenn ku ne dafa doyloo ak juddoom doyloo matériel bi ko yàlla dénk doyloo am-amam bi ko yàlla dénk kon kenn ku ne dana sopp mbokkam ni yàlla wax ni yéen ñi gëm yàlla ñëpp ay mbokk ngeen kon cofeel googu dana mën a law suñu diggante waaye bari na noonoo bari mbañeel gu ne la koy sabab mooy ñàkk doylu rek aynama yaqaw fi naasi min xilaafin wa shiqaaq sababuhu dunya wa tanaafusu alayha mbokk yi nit ñi bari na lu ñuy tàbbi ci xeetu juuyoo xeetu xiiroo ŋaayoo te li ko sabab mooy ëppulante ak rawante ci àdduna képp ku la ëppale matériel kër yu rafet la oto yu rafet la bëgg la koo wan bëgg koo damoo ci sa kaw ku la ëppale alal bëgg la koo wan bëgg koo damoo ci sa kaw ba nit ñi àgg nañ ci réer di damoo ci juddu wala ci askan wu ñu bokk loolu lépp kon ñàkk doylu la li sabab loolu lépp mooy sababu duxful xanaa ñàkk doylu rek moo sabab loolu wa sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hinama xaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na dëgg ba mu waxee ni wallahi ma faxru axsha alaykum sama xeet wii ragaluma leen ñàkk alal ak ñàkk moom du moom laa ragalal sama xeet walakin ni axsha an tufsada dunya alaykum kama busitat ala man kaana xablakum fa tanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikukum kama ahlaktuhum mutafaqun alayhi nee na sama xeet wi ragaluma ci ñoom ak ñàkk alal waaye li ma ragal ci sama biir xeet mooy yàlla tàllal na leen àdduna jox leen alal ba ñu jekku àdduna comme xeet yi leen jiitu woon nañu jekko woon àdduna bu ko defee ñuy rawante ak ëppalante comme xeet yi leen jiitu woon nañ doon rawante ci àdduna ak ëppalante bu ko defee àdduna xëy war leen alag leen comme na mu alage woon xeet ya nga xam ne moo leen jiitu woon comme ni ko yàlla tudde ay nit ci alquran ku mel ni Xaaruun yàlla dénkoon na ko alal joo xam ni ba mu bewee ànd ak jàpp ni moo ko may boppam sunu borom dafa xëy alag ko ci biir suuf te Xaaruun kaana min xawmi Muusa fa bagaa alayhim wa ataynaahu min al-kunuuz Xaaruun bokk la woon ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam Xaaruun yàlla jox ko alal ju bari waaye alal jooju boo ko Muusa wax ni yàlla la ko jox danaan bu ma tuddal yàlla alal ji sama pexe ak sama sababu bopp rek moo ma ko jox innama utituhu ala ilmin indi alal ji li ma ko may mooy sama pexe bopp rek dara du ci mbiru yàlla Xaaruun yàlla defaroon na ko taarub alal joo xam ni bu Muusa génn ca takkaay ya ak col ga ak warwaay ya aw nitam dañuy yoxamte ko di ko seetlu di ko séenu xemmem aw melokaanam banaa ni yàlla ita lanaa misla ma utiya Xaaruun aka neexoon ñun ñi ñu mel ni Xaaruun mi waay ndax innahu la zu azin azim Xaaruun ku tedd la Xaaruun ku sell la ndax alalam jooju alal ji ba mu bewee ànd ak jàpp ne moo ko may boppam sunu borom dafa xëy alal ko boo wax ne fa xasafnaa bihi wa bidaaril ard yàlla dafa digal suuf mu mëdd ko mëdd alalam kon yonent bi nee na
appulante ak rawante ci wàllu alal ak ñàkk doylu moom la ñu ragalal waaye ragalaluñu ñàkk gu ànd ak doylu wax na ba tey moom sallallahu alayhi wa sallam ni law kaana libni adam waadiyaani min dahabin labtagaa lahuma xaalisa nee na nit ñi su fekkonte ni dañu am kenn ku nekk ci ñoom ñaari xuri wurus ba mu fees sax du tee ñuy soxlawoo am ñetteel doomu aadama la yàlla bindee loo xam ne lu mu am rek séenu la ca kanam lu mu amagul moo ko jaaxal boo amagul kër gu rafet këree sa yitte boo amee benn wuti beneen boo amagul oto bu rafet mën naa ne sa yitte boo ko amee wuti beneen nit lu mu am rek ma ngay séenu la ca kanam donte kenn ku nekk yàlla daa jox ñaari xuri wurus sax kenn ku nekk yaa ngay def sa yitte pour wuti am ñetteel wala yam la u jaw fam ni aadama illa turaab nee na doomu aadama dënnam bi dara feesu ko yitteem jeeg soxlaam yi dara feesu ko lu mu tàbbi ci biir suuf rek moo fees dënnu doomu aadama abadallah wa'lamu anna al-insana fi hadhihi dunya lan yanala illa ma qasamahu Allah wa ataahu wa qaddarahu lah mbokk yi nañu xam ni nit ki dundam gi ci àdduna ji du am lu ko yàlla séddee ak lu yàlla dogal ci moom loo bari bari pexe loo nangoo jàng loo nangoo liggéey la yàlla tudd ni moom ngay am ci àddina rek moom nga ci am dara du ci ëpp waaye dara du ci manqué faqad jafal xalamu bima huwa kain walan tamuta nafsun xabla istifaa'i ma kataba laahu laha kaamilan gayra manxuus mbokk yi sunu borom loolu la dogal nit ku nekk li nga war a am ci àddina dara du ci ëpp dara du ci yées loo bari bari njàng loo bari bari ay pexe yàlla de loolu la bind tax fendil la xalima gam ko binde benn bakkan du dee lu dul lim war a matal lépp ci àddina matal na ko ci dund ak ci am ci matériel ci xeet bépp ba nga xam ne dara du ci manqué loolu la yàlla dogal bu ngeen delloo ci ndénkaan bi nga xam ne moom lañ tuddee ci lislaam wasiyatu hammatun fi tawhid te mooy ndénkaane bu matale ci yonent ci tawhid ci wéetal yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ko Ibnu Abbas ba mu xëy nettali ko wax ni ci njàlbeen dama toogoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gannaawam bis mu geestu ne ma yow xale bi ndax duma la xamal ay kàddu mu tàmbali di ko xamal ba ca biir mu ne ko da nga xam ne nit ñëpp bu ñu booloo woon ci bëgg laa njariñ loo xam ne yàlla tudd ko ci yow du am mu wax ko ci biir ndénkaan mi ni ko nit ñëpp na nga xam ne bu ñu booloo woon bëgg laa lor ci lor yoo xam ne yàlla tudd ko pour yow du am ni ko nag jafatil aqlaamu wa rufaati suhuf yàlla lii la dogal te fendil na xalima gi mu ko bindee yëkkati na téere yi mu ko bind kon kenn amu ci man-man kon nit ki ala kulli haalin yàlla tudd ci moom rek mooy am leeral na loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax ni yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla te rafetal ni ngeen di wute alal boo bëggee matériel ci àdduna rafetalal sàkkun wi boo bëggee alal noonu loo bëgg ci bëgg-bëgg àdduna yi rafetal na nga koy wute mu ni fa inna nafsan lan tamuuta hatta tastawi fiha rizqaha wa in abta anha leen na ngeen xam ni benn bakkan du dee du jóge ci àdduna lu dul dana matal mboolem wërsëg wi fi war a am ba dara du ci manqué donte benn noyyi moo la dese ci àddina li nga war a am lépp sunu borom dana la ko jox bala nga fee jóge fattaqullah wa ajmilu fi talab xudu ma xalla wa da'u ma xaram kon mbokk yi nañu ragal yàlla te rafetal nit ñi sàkkoo tey jël lu dagan ci lu mën a doon te bàyyi lu araam ci lu mën a doon lu bari nag nit dañ ciy dugg ngir yàkkamti wërsëgam te fekk loolu dañ ko araamal ci moom moo xam góor guy dem ni ma ngay doon jigéen moo xam jigéen guy dem di jaay boppam moo xam góor guy jaay lu ñuy tere wala muy yàkkamti jël yëf jàmbur yooyu yëpp mbokk yi yàkkamti sa wërsëg la di ko fàggoo ci loo xam ni lu daganut la te li dagan ni ko yonente bi jàngalee leer na naññi li araam leer na naññi ku ko xamul boo ko xamloo ñu xamal la ko li dagan ak li araam li na ci diggante lu dagan ak lu araam loolu mooy lu lënt nag ku ko bàyyi fekkee ko nële nga xam ne yow li lënt amoo ci soxla yonent bi nee na setal nga sa diine setal nga sab der nee na ku tàbbi ci lu lënt nag tàbbi nga ci lu araam ibadallah alxanaatu hiya rida bi ma xasamahu la wa ataah doylu nag mbokk yi bu ñu ko waxee mooy jaam bi dafa war a nangu d'accord gërëm li nga xam ne moom la ko yàlla séddee ak li mu ko jox li la yàlla jox danga koy d'accord nangu ko waaye nga gërëm ko askan bi mu la boole d'accordal jàpp ni moo gën ci yow alal jim la jox d'accordal ni moo gën ci yow loo jàpp ni xañ na la ko nga d'accord xam ne loolu moo gën ci yow
loo am nga xam ni yàlla moo la ko jox moo gën ci yow loo xam noonu loo man noonu te bañ di dugg ci loo amut wala loo mënut wala di jéem wax loo xam ne xamuloo ko loolu mooy doylu mbokk yi fi istixnaa'un bil xalaali ani araam doylu bu ñu koy wax mooy nit ki dafay doyloo li dagan lu muy sàkku mu di ko sàkku ci biir li dagan te wattandi ko lépp loo xam ne lu araam la ak lu ñu ko yombalal loolu mooy doylu innal xanaata la taxni an yakuna al abdu faqira mbokk yi doylu bu ñu ko waxee mooy tekkiwul nag nit ki dafay bàyyandiku rek fas yéene nekk nit ku ñàkk ci àdduna ku pauvre koo xam ni bëggul dara àdduna loolu tekkiwul ak doylu nit ki bu waree jàng na jàngi bu waree liggéey na liggéey bu waree def ay sabab ngir am àddina na ko def bu defee sabab yi ba pare nag la ko yàlla jox mu doyloo loolu d'accord ni lii la ko yàlla séddee waaye doylu rek tekkiwul nga fas say loxo ni li yàlla tudd ci man ala kulli halin dana am loolu du doylu fal ghaniyu aydan muhtaajun ila alxanaa kama anna alfaqira bi haajatin ila alxanaa mbokk yi doylu kiris mooy ki am alal aajo woona ab doylu soxla woona ko comme ni nga xam ne ku ñàkk noonu la soxla woo doylu kon doylu ki am alal riis soxla woona ko am na mandarga yu ñu koy xàmmee ci moom comme ni nga xam ne ki ñàkk soxla woon a doylu am na ay mandarga yoo xam ne dañ koy xàmmee doylu ki ñàkk fa qanaatul ghaniyi an yakuna shakiran radiya mbokk yi li ñuy xàmmee borom alal kiris ki yàlla jox matériel ci àdduna alal ni moom ku doylu la juróom-benn mbir la bi ci njëkk mooy day nekk jaam boo xam ni alalam jooju am-amam boobu day sant yàlla yëg ni yàllaa ko jox lu mel ni xaarul bi ma tuddoon léegi jàpp ne pexeem wala coonaam wala liggéeyum ndey ak lu ñu ko mën a tudde moo ko jox day gëm ne yàllaa ko jox rek mu sant yàlla la muy sant yàlla nag mooy ku mu ca war a dimbali mu dimbali la jox lu mu ca war a def ci lu baax mu def ko jox bari na koo xam ne yàlla jox na ko alal ju law alal ju bari lool ba noppi wërsëgale ko ak doylu ñaareel bi mooy fala yaxisu fi tijaarati li ñu xàmmee ni kii kat yor na alal waaye ku doylu la mooy bu dee def commerce du ko rax du jël mukk marchandise moo xam ni mu ñu warta jaay la di ko jaay loolu léeg-léeg nga gis ko ñu jox la marchandise moo xam ni xëy na délai bi ñu ko doon jëfandikoo weesu na kon kii def loolu li muy wane mooy moom doyluwul ki nga xam ne lu mu warta jaay du ko jaay nag ak lu ñu ko defay lu mu mën a toll it day wane ni kooku doylu na tabaski gi ñu jëm si léeg-léeg nga gis koo xam ni day xam ne xar mi dafa feebar wala dafa wopp wala am nay mandarga yoo xam ne day teemu mat tabaski mu nëbbu yooyu yëpp xëy sol ko ba biir ba fees dem jaay ko kan ko jaay bu demee ba këram rek mu sotti lépp xëy daanu daal di dee kon loolu day wane ni diw mi doyluwul wala yam na woon ajira xaqa bokk na ci liy wane ci ki riis ki yor alal ni moom ku doylu la mooy du tere ak ab surgaam ki muy liggéeyal droit yi nga xam ne moo ko war ci digganteem ak moom da koy matale ba mat sëkk waaye di liggéey ak nit ci valeur ay millions valeur ay milliards te junni ba nga koy fay weeru dee sax bala caa jot wax ba sonn mbaa dox ci ba sonn loolu day wane ni yow doyluwuloo wala yadillu nafsuhu li naasi min ajli maalin aw mansibin aw jaah bokk na ci lii melal ak doylu ci ki yàlla jox alal mooy du doyadal boppam ci nit ñi ngir bëgg ñu jox ko alal wala ñu nommé ko poste wala ñu jox ko daraja bari na koo xam ne bu bëggee ci nit mu darajaal ko day ñëw di suufeloo di ñëw di layaam-layaami comme ni ñu koy waxee ngir bëgg ñu jox ko poste moo xam ci président nga ko soxla wala ci koo ko mën a soxla rek ngay ñëw di doyadal sa bopp ngir bëgg poste wala bëgg daraja juñ jox wala alal nit du def noonu nit dafa foor mbokk yi suñu borom da koo teral kon bul doyadal sa bopp ngir bëgg lenn ci yooyu loolu day wane ni ku doylu nga wala yam naxu zakat maali bokk na ci liy melal ci ki yor alal ki riis ni ku doylu la mooy mu bañ a tere asakay alalam mooy lim am ci alal at ba weeru delsi lam ci war a génne ci asaka mu génne ko waaye téye asaka bañ koo génne loolu day wane ni yow doyluwuloo ak li la yàlla sédd ci alal lépp bokk na ci liy melal ak doylu ci ki yàlla jox alal in rabia shakara bu dee def jaay ak jënd bu amee bénéfice mu delloo lépp ci sunu borom subhanahu wa taala waaye bu amee bénéfice njaay mi dox nga teg musique yi teg way yi fàttel yàlla fële mel ni yaa ko may sa bopp loolu dañ koy tere wa in xasira radiya bokk na ci liy melal ni kii yàlla jox na ko wërsëg waaye ku doylu la mooy bu dee def commerce wala jaay wala business bu mën a dugg rek bu pertee mu d'accord loolu la ko yàlla sédd tey te xam ni bu neexutoon xëy na dina neex ëllëg wala leneen kon mu d'accord bu amee mu sant yàlla bu ñàkkee mu sant yàlla loolu nag mandarga moo xam ne mu jafe la boo demee ci wasilatu rubo Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi wax ni
ya rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru Sëriñ Tuubaa nee na yow sunu borom boo ma joxee ma sant la waaye yow yàlla boo ma xañee dinaa d'accord ne yaa ma xañ ma muñ te gërëm xañ bi ma xañ loolu nag lu jafe la boo demee ci mbooleem mag ñi nga xam ne ci ñoom la ñu donnoo diine li ma koy waxee ndax mag ñi ñooñ jàngal diine ñun fekk wuñ ko waaye moo ñu fekk si bi ñu fekk seet ñëwuñu ci kenn nag ndax ni ñu ko mag ñi jàngale macha allah njàngilin mu mat sëkk la ñëwuñu kenn ci farata ràññee ko sunna ràññee ko lu ñu sib ràññee ko lu ñu sopp lu araam ñëwuñu kenn ci fiqh ñëwuñu kenn ci tasawuf ñëwuñu kenn ci tawhid te loolu mag ñi ñooñu ko jàngal mag ñooñu nag boo demee ci ñoom kenn ku ne ci ñoom ak doylu bu taxaw la waaye yëmale ko ci boppam da ko def ci njabootam ba fii may waxee seen kër yi seen penc yi foo ca dem seen njaboot ña nga toog ci doylu moo tax ma wax fii bu yàggul ni bi France ne xuma tudd sëñ Babacar Si Mansour nii dañ koy tere France ma ne xanaa France léegi àjjana ci kaw suuf la kii la ko maam Alaaji Malick Si bàyyeel barkeem bii lan lay soxlaa dem France te bu xëyul xëy dem faat duñ ko mënal dara kon loolu mooy wane ab doylu boobu leen yàlla fay ci seen sëdi tey fa hada huwa alxunuu ki mel nii ma wax daal mbokk yi mooy ki doylu wala malaka xusoora Kisra wa Xaysara donte moom pale Kisra ya ak Xaysar waaye bu mu yoree melokaan yi dañ koy jàppe ku doylu wala malaka maala Xaaruun donte moom alali Xaaruun ja bu yoree melokaan yi ma tudd léegi dañ koy jàppe ku doylu juróom-ñetti mbir nag la ñuy xàmmee ki nga xam ne dafa ñàkk ba noppi waaye doylu na juróom-ñetti mbir bi ci njëkk mooy wa qanaatul faqiir an yakuna raadiyan bima xasamahu laahu lah mustasliman li amrillah ki ñàkk alal na d'accord gërëm ni lii la ko yàlla séddee mu nangu ko kon da ngay nangu d'abord ni yow position bi nga nekk yàlla moo la ko jox lan cay teg mooy nga wommatu nag ci ndigal yàlla yi bu ni damaa ñàkkul dépasse ba tax du ma julli wala damaa ñàkkul dépasse ba tax du ma woor wala du ma def lenn ci yu baax kon d'accord ni yàlla moo la ko teg ba noppi nag nga wékku ci li nga xam ne moom la yàlla digle ñaareel mooy laa saaxitan bul mere benn nit bul ni sama ndawee liggéeyul wala nit a ma ko def wala bul woon diw nangam déedéet doo ko jiiñ kenn waaye da ngay nangu rek suñu borom moo la ko nattoon wala saakiyan mooy ñetteel ba bu fi ne nag di jàmbat foo toll naan ay lu ma def yàlla ay man mii xanaa man sama dund gi dee ko gën a di jàmbat foo toog ñu xam ne yow amuloo dara loolu dafa bokk ci lii wane nit ki moom doyluwul wala jazi'an min xaali ñeenteel ba ci lii mandargaal ki ñàkk ni moom ku doylu la mooy du jàq ci ëllëgam sa ëllëg moom bu fi ne naan ay du ma am jabar ak du ma am kër ëllëg ak ëllëg du ma taxawal lii ak ëllëg du ma taxawal laa ëllëg bàyyi ko yàlla waaye bul ci jàq dara te xam ne ëllëg la war ci yow suñu borom dana ko def wala gaatiban ala rasiqi juróomeel ba ci wane ci ki ñàkk ni moom ku doylu la mooy bu mu mere yàlla nag bu mu mere yàlla waaw nan yàlla bu bëggee ma jullil ko yàlla bu bëggee ma wooral ko yàlla mi nga xam ni diw mi la jël sama rakk la mu teg ko sama kaw jox ko xañ ma nangam déedéet bul mere yàlla juróom-benneel mooy wala yartalifu ila ma fiidil axarin mooy bul yu xamtiku nag jël sa bët teg ko ci li na ci loxoy nit ñi waaw diw ñoo dëkk nga jël sa bët teg ko ci am-amam bu génnee dawal oto bu yees nga ne man lay kokkuli bu toggee togg bu neex nga ne man lay gaarawaale wala nangam bu yeewee xarum tabaski nga ne man amaguma mu yeew man lay gaarawaale déedéet sa bët bi bu ko jël di ko teg ci am-ami nit ñi ndax saa booy gis li nit ñi am fàtte sa bopp rek yow jàppal ni doylu wuroo wa an yakuna afifa mooy juróom-ñaareel bi li wane ci nit ki ku doylu la mooy day nekk ku diiñ nekk ku fegu koo xam ni ñàkk du tax li wolof di wax ni ku mar taxa naan póotit bu rëbi na ubbee nga ruus ñàkk bu mu tax nga dugg ci loo xam ne waru cee dugg bu mu tax nga jaay yàmba ñàkk bu mu tax nga sàcc ñàkk bu mu tax nga nekk góor jigéen ñàkk bu mu tax nga nekk loo mën a tudd ci yu araam yi rek ñàkk bu mu tax nga def ko ndax li yàlla tudd sa wërsëg bala ngaa def faaw nga am ko juróom-ñetteel bi tamoo bi mujj wa an laa yartakiba al xaraama min ajli xusuuli ala luqmatin aish bokk na ci liy màndargaal diw mi dafa ñàkk waaye teewut ku doylu la mooy mu bañ a toggoo dara lu araam ngir am tibbug dund waaw boo manqué dépasse rek dem ci imam Diallo wax loo xamut sos def nangam ngir yaakaar poosam kepp koo toogal rek ni ko yaa gën diw yaa ko xam-xam diw yaa ko juddu diw nangam bëgg loo am kepp kon ñàkk bu mu tax ngay sàkkoo noonu alal jëlee na ci Abi Zarrin al-Xifaari radiyallahu anhu mu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na ma yaa Aba Zarr atara kasratal maali huwa al-ghina ndax yow Aba Zarr da ngaa gis ni ki ñàkk ki am alal ki riis mooy da ngaa gis ni ki am alal
mooy ki riis ki yàlla jox wërsëgu bari jox ko matériel oto yi rafet est ce que kooku mooy ki am alal mu ne ko waaw man de damaa jàpp ne ko am ci àddina kër gu rafet am fi oto am fi warwaay am fi matériel yow daal yaay ki riis yonent bi dellu laajaat ko ni ko yow Abaa Dar fa tara xillatul maal huwa al-faqr ndax da ngaa gis ni ci sa gis-gis ki ñàkk matériel yi àdduna mooy ki ñàkk ki amul kër amul jabar amul oto kooku lañ jàppe ku ñàkk mu ne waaw man de damaa jàpp ne àdduna moom ku fi amul kër amoo fi jabar amoo fi warwaay amoo fi nangam rek yow nit ku ñàkk nga yonent bi ni ko demewul noonu ni mu demee mooy innamal xinaa xinal xalbi wal faqru faqrul xalbi mu ni ko doylu mu ni ko riis mooy am nee na mooy riis ci xol di nga gis koo xam ne yor na ay milliards waaye bu tëddee guddi du nelaw alal de du ca tala lekk du ca tala solu du ca tala wut kër gu baax du ca tala def dara ndax xolam dalut xolam seddu kon kooku nit ñi jàpp ne ko am la waaye ku ñàkk la di nga gis koo xam ne nag nit ñi jàpp na ne ku ñàkk la ndax yéreem yu woyof waaye bu tëddee day nelaw ba biddanti lu mu am lekk ko te bu génnee ci mbedd mi du wane benn doyali du wane benn ñàkk fayda dana sol lu set lu laab loo xam ne fu ko julli fekk mën a julli waaye du nekk fenn fuñ koy doye dale kon kooku nit ñi jàpp ne kii ku ñàkk la waaye ci xolam moom yëg na ni moom ku am la jëlee nañ ci ibnu abbas radiallahu anhuma mu ni alxanaatu maalun laa nafaada la nee na doylu li nga am nga doyloo ko li nga mën nga doyloo ko li nga xam nga doyloo ko nee na loolu de alal la joo xam ne du jeex mukk jëlee nañ ci ali ibn abi talibin radiallahu anhu mu ni ar risqu risqaan fa risqun tatlubu wa risqun yatlubuk fa innam taat nga ataak nee na wërsëg ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy wërsëg bi nga xam ne yow yaay sa takk say dàll dem fàggu ci ko ba am ko beneen xaaj bi mooy wërsëg bi nga xam ne da ngay toog wala nga génn di dox mu dajeeg yow nee na kon na nga rafetal di ngay sàkkoo ndax wërsëg bu yàlla tudd ci yow ala kulli haalin di nga ko am nee na nga génn mbaa nga toog ci barab nit fekk la fa jox la loo xam ne xalaatoo woon ne di ngeen fi daje sàkkuwu ko ci moom waaye loolu sa wërsëg la boo xam ne suñu borom moo la ko jox jëlee nañ ci Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu mu doon wax ak doomam naan ko yaa bunayya idaa talabtal ghinaa fatlubhu bil qanaa yow sama doom booy sàkkoo riis booy sàkkoo am koom na nga ko sàkku ci biir doylu na nga doylu mu ne ko yow sama doom fa innahu maalun laa yanfad na nga xam ni doylu alal la joo xam ne du jeex mukk yow sama doom wa iyyaaka wa tamaa fa innahu faxrun xaadir maa ngi lay tere na nga moytandiku bëggee ndax bëggee kan ñàkk gu teew la nit yor na ay alal ju bari joo xam ni bu taajee booru ceebam nga yërëm ko boo demee ci néegam fekk mu mel ni ngunul ganaar kon kooku dafa bëggee nit ñi jàpp nañu ko am la waaye ku ñàkk la ndax alal li ma koy faral di waxee li nga ci am ñett la li nga sol bam ràpp li nga lekk bam rees ak li nga def ci yoonu yàlla leneen li ci des lépp yaa ngi ñëpp a ci yam boo faatoo kër yi am yeneen boroom jabar yi am yeneen boroom alal ji am yeneen boroom munu ko yow sama doom wa alayka bil yaas fa innaka lam tay'as min shay'in xattun illa aghnaka Allahu anhu yow sama doom na nga naagu lépp loo xam ni amoo ko nang bu ca teg sa bët bu ko yaakaar bu ko soxla mu ni boo defee loolu de sunu borom dana la wërsëgal lu la doy jëlee nañ ci alxasanul basari rahimahullah mu ne alxayaatu tayiba alxanaa nee na dund gu neex dund gu dal dund gu teey nee na mi ngi ci biir doylu jëlee nañ ci benn bindkat boo xam ni da daan taalif mu ni zinatul xaniyil karam wa zinatul faqril xanaa wa zinatul marati xafa nee na taarub ci am alal ki riis ab taaram mooy tedd ngay àdduna mooy day dëkk fu baax nga di ko gis muy joxe dépense bu mat sëkk nga di ko gis muy joxe can gu mat sëkk muy takk jabar di war oto yu rafet lu mu ca def lu loolu perte na mu ni taarub ki ñàkk nag ki amul alal mooy doylu du dem ci nit ñi di sol col gu ràpp ngir wane ne moom dafa amut du dem ci nit ñi di wax ne man sombi laa ndékkee wala mbaxal laa reere dem di weer boppam du ko def waaye day doylu rek mu ni taarub jigéen nag mooy diiñ mooy fegu waaw lu jëkkëram amul rek mu man koo muñ jëlee nañ ci ibnu abdi rabbi mu ni ida talabtal izza fatlubhu bi taa nee na booy sàkku tedd nga na nga ko sàkkoo ci topp yàlla wa ida aratal ginaa fatlubhu bil xanaa booy sàkku om di wut riis di wut alal na nga ko sàkkoo ci doylu bul tëriyaa nit bul wax loo xamut bul dugg ci loo mënut ngir bëgg alal mu ni faman ataaha allaha azza wa jalla nasra wa man lazima alxanaata zaala faqru mu ni képp koo xam ne topp nga sunu borom ci sàkkoo ko lu dagan ngir doylu yàlla dimbali la ku taxoo doylu ñàkk war na gannaaw dëddu
ne di nga gis koo xam ne jàpp nga ne yorub dara waaye la suñu borom waxoon ca alquran ne lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf nee na ñu ñàkk ñi de ñoom dañuy am problème sax ci ni ñu doxe ci àdduna bu ñu dox ci kaw suuf wala bu ñuy dugg ci barab dañ naan yolaas rek xew wu ñu dem dañu nuyoo toog te buntu kër ga ndax xam nañu amuñu lu ñu joxe kër gu ñu dugg xew bu ñu dem programme bu ñu dem dañuy mel ne ñu tumuraange waaye nee na daañu leen xàmmee ci mandarga da ngay gis nit xamante nañu kenn ku nekk ki nga dëkkal xam nga daanaka ay man-manam waaye teewul nee na ñi ngi sagal seen bopp nag ci bu ñu waree solo ci bu ñu waree def ci bu ñu waree bind duñ fi nekk di wan kenn ab doyari kon doyari lu am solo la mbokk yi tabaski ngi ñëw soxla yi bari na lool ni ma ko waxoon ci njàlbeen bëgg-bëgg yi bari na lool ni ma ko waxee woon ci njàlbeen waaye lu soxla yi bari ak bëgg-bëgg yi bari bu mu tee ñu xam ni doylu mooy alal ji nga xam ne du jeex mukk bu mu tee ñu xam ni kenn ku nekk li la yàlla séddee ala kulli haal moom nga tabaski weesuwul ñetti fan gën ngaa bari ku yàlla jox njëgu xar nga wut xar te wut xar mu baax soo amee njëgam ku yàlla jox njëgu bëy dagan na ni xar dagane waaye damay wax ne Sénégal moom tabaski fa bëy sax day mel daa xewi léegi boo demee ci dara ni daanaka pour nga am njëgu bëy gis ko sax problème la te ni xar dagane noonu la bëy dagane ki nga xam ne bëy la tollool bëy dagan ci moom ku am njëgu nag te fekk mooy di dagan ci yow ku am njëgu gëléem fekk mooy di dagan ci yow kenn ku ñu nekk lam tollool fekk mooy di dagan ci moom na ko def te bañ cee dugg loo xam ne mënuloo ko bañ cee wax loo xam ne xamuloo ko ndax wolof nee na wax loo xam jëf loo man boo tuddee nelaw yàlla nañu yàlla defal tabaski jàmm mañ ñu teew ko at yu bari yasir lana jami'a ma yanfa'una wa kuffana jami'a ma yadurruna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh